pouvoir tisser de très bonnes relations en vue d'un meilleur avenir de nos peuples. Les questions que mes générations se posent sont les suivantes, si je peux me résumer. C'est de ne pas comprendre comment l'Afrique, avec tant de richesses sur notre sol, avec une nature généreuse, de l'eau, du soleil en abondance, l'Afrique est aujourd'hui le continent le plus pauvre. L'Afrique est un continent affamé. Et comment se fait-il que les chefs d'État traversent donc le monde à mendier? Voici may leen nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre seen canal YouTube la chaîne qui vous raconte des histoires et aussi bu fekkee ne da ngaa intéressé wu si wàllum développement personnel maa ngi lay wax bienvenue yaa ngi ci seen bu baax bi. tey nag vidéo bi dafay intéressé wu de façon particulière si jëmm ji di la capitaine Ibrahima Traoré. loolu tax ci biir vidéo bi daan fi waxtaanee kan mooy la capitaine Ibrahima Traoré réellement, fan la defee ay études am, yan diplôme université la am, etc. Je vous donne toutes les informations sur lui. kon maa ngi lay ñaan nga toog diglu vidéo bi ba mu jeex. bu fekkee ne abonné go ba léegi maa ngi lay suggérer nga abonné et like vidéo bi parce que c'est la seule méthode pour nous soutenir. moom la capitaine Ibrahima Traoré mi ngi juddu ci bisub la 14 mars ci atum 1988 ci benn village bu ñuy wax Kera nekk dans la commune de Bandoukoui au Burkina Faso. mi ngi defee ay études secondaires am ci benn lycée bu nekk booba Djilasso. mi am lijaasa bii di baccalauréat tombé plus précisément ci atum 2006. ginnaaw bi ci la dem université bu Ouagadougou ngir continuer am njàng. ginnaaw bi mu tàmbalee am njàngam ci université boobu moom la capitaine Ibrahima Traoré bokkoon na ci ay association comme ni ci mel ne gi l'association des étudiants du Burkina ak beneen association musulman bu ñuy wax l'association des étudiants musulmans. ginnaaw bi mu amee lijaasam en géologie ci université Joseph Kizerbo à Ouagadougou moom la capitaine Ibrahima Traoré ci la intégré ci armée bu Burkina Faso yemoo plus précisément ci atum 2010. mais moo ngi defee ay formation ci l'académie militaire Georges Namayano nekk benn école formation militaire basée fu ñuy wax Pau. contrairement ak son prédécesseur di Damiba ak bon nombre officiers yi nga xam ne ñu ngi ci armée bu Burkina Faso. parce que Damiba ak officiers yooyu ñu ngi defee seen formation ci Prytanée militaire de Kadiago. ci atum 2012 moom capitaine Ibrahima Traoré ci la nekkee sous-lieutenant. 2 ans plus tard maanaam ci atum 2014 ci la nekkee lieutenant. 6 ans plus tard maanaam ci atum 2020 ci la nekkee capitaine. ñaari at ginnaaw bi ci lañ ko nommé chef d'artillerie du 2e régiment de commandement d'appui et de soutien. basam nekkoon plus précisément à Kaya. moom la capitaine def na ay opération militaire yu bëri contre li nga xam ne mooy defkatu ñaawteef yi plus particulièrement ci dëkk bii di Djiba. jamono yooyu mooy nekkoon ci sous commandement de son prédécesseur lieutenant colonel Damiba. et aussi ci atum 2017 moo nekkoon commandant du groupement des forces armées antiterroristes bu Burkina Faso. ci opération militaire bu Otopiani teg ci nu service ci détachement militaire de Marcoy au Sahel. loolu nag mi ngi amee woon ci atum 2019. 30 septembre ci atum 2022 moom Ibrahima Traoré ci la nangoo nguur gi ci loxoy lieutenant colonel Damiba. ginnaaw bi nga xam ne moom ak waa équipe am annoncé nañ ne jël nañ nguur gi ci loxoy lieutenant colonel Damiba. ak 2e coup d'état boo xam ne Burkina duñ na ko ci même année. aussi moom la capitaine bokkoon na ñi defoon premier coup d'état bi daane woon l'ancien président Kaboré. après bi nguuru l'ancien président Kaboré daano ñoom militaires yi ci leen déggoon dañuy teg lieutenant colonel Damiba pour mu nekk président parce que lieutenant Kaboré boobu moo nekkoon président du mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration. li indi woon 2e coup d'état bi mooy que Burkina Faso dafa nekkoon ci benn insécurité bu doy waar terroristes yi sonaloon leen trop. et aussi moom Damiba respecté wul engagement yi nga xam ne jëloon na ko ci premier coup d'état. mais li gën a waral coup d'état bi mooy que benn convoi militaire moo daanu ci benn embuscade terroriste plus précisément ci makkaan bi ñuy wax Gaskindé nekk au nord de Burkina Faso. lu tollu 11 militaires ñàkk ci seen bakkan ak ay centaines de civils. nag
moom Damiba nanguutoon a démissionné mais finalement bi attentat yooyu amee si la démissionné tombeek plus précisément le 2 octobre ci atum 2020. ginnaaw bi Damiba démissionné yemook le 6 octobre ci atum 2022 si la ñuy rétablir constitution bi déclarer le capitaine Ibrahima Traoré comme président de la transition bu Burkina Faso. moom le capitaine Ibrahima Traoré moo njëkk a nekk président musulman si réew moomu di Burkina Faso ginnaaw bi ñu renversé nguuru Césaire boobu en 1982. le 21 octobre ci atum 2022 si la ñu investir Traoré comme président de la transition par le conseil constitutionnel bu réew moomu di Burkina Faso. ginnaaw bi mu toogee si nguur gi ba si weeru novembre ci atum 2022 moom le capitaine dafa renoncé sa salaire présidentiel conserver salaire bi nga xam ne moom la doon fayeeku en tant que capitaine maanaam du fayeeku comme président mais day fayeeku comme capitaine. loolu di firndeel ne moom la capitaine Ibrahima Traoré ñëwul si pouvoir bi pour s'enrichir mais dafa ñëw pour liggéeyal askanam pour lijjanti coono ak xat-xat bi nga xam ne population bu Burkina Faso ñu ngi ko doon dund. ba si le 3 février ci atum 2023 moom la capitaine Ibrahima Traoré annoncé benn offensive bu mag a mag contre ñi nga xam ne mooy def ko te ñaawteef. noonu mu def benn appel woo tous les jeunes di Burkina pour ñu ñëw xeexal seen dëkk pour ñu mën a retrouver dal ak jàmm bi nga xam ne moom nañu yàgg reer. mën naa ne wooteem boobu population woom wuyu si woon nañ ko si parce que mobilisé woon na lu toll ci 3000 militaires maanaam 7,000 militaires d'Iran ak 50,000 supplétifs yoo xam ne dañoo ñëw volontairement pour défendre leur pays. aussi am na ay soutien russe avec la milice Wagner ak Turquie bi nga xam ne jox na ko ay drone Bayraktar et aussi ñoo ngi envisagé Corée du Nord nekk comme fournisseur d'armes. mais ci ay discours am moom la capitaine Ibrahima Traoré day évoquer lu bëri ay idéologie Thomas Sankara lu ci mel ne ki la lutte pour la souveraineté nationale maanaam xeex ngir dëkkam bi moom boppam ci bépp fànn moo xam alimentaire maanaam lépp lu jëm ci wàllum lekk lépp lu jëm ci wàllum économique et aussi lépp lu jëm ci wàllum culture. kon gars yi egsi nañ si fin vidéo bi maa ngi lay laaj sa avis lan moo la gën a attiré si le capitaine Ibrahima Traoré et aussi maa ngi lay suggérer bu fekkee ne abonné go maa ngi lay ñaan nga abonné et liker vidéo bi parce que c'est la seule méthode pour nous soutenir. likez-vous parce que lu ngeen koy gën a liker YouTube di ko gën a jàllale et aussi bu fekkee mën nga ko partager sa benn wala sa ñaar xarit pour ñu xam kan mooy le grand capitaine Ibrahima Traoré. gars yi jàmm ci yéen ba beneen vidéo incha allah.